bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik ñetteel gi ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddik ñetteel gi ci weeru koor ku ci julli juróom benn rakaa bu ci ne mu jàng fatiha benn yoon jàng inna anzalnaahu ba saaru jeex ñeenti yoon jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex ñeenti yoon ku def loolu dana mel ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu wooroon dana mel ne ku woddu junni ñu rafle dana mel ne ku leel junni ñu xiifoon te mooy fekk junni ñu xiif nga jox leen ñu lekk dees na ko ci bindal itam tuyaabay limum njanaaw yi ci àdduna yépp te it dees na ko ci defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare yi te it deesu ko fitnaal ci bàmmeelam deesu ko mbugal itam ci bàmmeelam yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgul barke Seexul Xadim